salaamaaleykum mbokk yi xibaaru takkusaan si li si nar a gën a fës. bokk na ci doxu ñaxtu ba nga xamante ne askan wa yeewoo te Dugar niki tey ji daal nañ ko def dox lu toll ci benn waxtu laata ñu egg ca mairie bu Diamniadio ci noonu itam la ñu sàkku bokk na ci entreprise boobe bàyyi ko ci réew Maroc di Pick-up daal di fa bàyyeekoo fexe itam lépp la nga xamante ne moo jëm ci seen wàllu suuf soosee ñu daal di leen ko jox daal nañ ñu def benn plainte ba nga xamante ne dinañ fas yéene wuyu ji loole. dinañ ci ñëw ci yaatalu xibaar ci boobu jamono itam lu jëm ci wàllu semence paysanne yi foofee ngir rek daal di fexe sàkku lépp lu jëm ci wàllu te suuf si ngir rek daal di fexe itam gën ko lawal doon na la nga xamante ne nag kilifa yi nga xamante ne ñoo ci daal di yëngu daal dinañ àddu ci fànn boobule foofee ca Kaolack ngir rek daal di fexe xool ananes la ñu def ba gën a taxaw ci fànn boobule. dinañ ci ñëw ci yaatalu xibaar yi li ni mel biñ ci boole yeneen xeetu xibaar tolluwaayu mbas mi ci kanam tuuti ñu daal di ko faram fàcce ki la di Alassane Thioune moo féete ci xarale. Sud FM. Birama Ndiaye. Alassane Wade moo féete ci xarale gi ñoo ngi leen di nuyu di leen sant di leen tatagan ci teewlu bi ngeen di teewlu seen rajo Sud FM 98.5. ak mboolem suñu bànqaas suñu lëkkaloo tey nekk dibéer yemboog juróom-benn fan ci weeru juin atum 2021 xibaar yi ñu doore ko ni leen ko waxee niki ëllëg nag la ñu fas yéene joxe carte yu njëkk ci wàllu tasu xabaar yi ak technicien yu nekk ci këru tasukaayu xabaar yi boobee ndaje nag moo ngi war a am ci teewaayu jëwriñ gi ñu dénk lépp lu jëm ci wàllu caada ak jokkalante ci mim réew di Abdoulaye Diop carte nationale de presse yooyu nag. dinañ ko joxe ñetti at ya nga xamante ne journaliste ak technicien yi war nañ ko mën a yor laata ñu koy daal di yeesalaat dinañ ci ñëwaat ci suñu yeneen jotaayu xibaar. niñ leen ko waxee ci boppal xibaar yi askan wa yeewoo ca Dugar niki tey jii la ñu daal di am ab doxu ñaxtu te loole yoon daal di nañ leen ko nangul dem ca mairie bu Diamniadio ña fay yëngu nag bokk na ci. ñu daal di leen joxup seen suuf nga xamante ne këru liggéeykaay googe bàyyi ko ca Tugal di Pick-up moom moo daal di ngar daajoo lépp lu jëm ci seen wàllub suuf ñoo ngi kaa daal di xayma ci lu toll ci juróom-ñaar fukki hectare ak ñaar ya nga xamante ne askan wa fa yeewoo nag jàpp nañ ne loolee amut benn kayit buy firnde ne ñoom la ñu daal di jagleel suuf soosee dox ñaxtu boobee nag ay takku der yu am solo ñoo leen daal di gunge ngir rek ñu daal di fexe amal doxu ñaxtu boobee te duñ ci am benn lenc dinañ ci ñëwaat ci suñu yeneen jotaayu xibaar ak suñu ndaw la fa di Denisia Sambou microfinance islamique doonut la nga xamante ne law na nu mu war a lawee ci Sénégal loole moom la kile di Mansour Ndiaye daal di rëccu moom xam-xamam màcc ci wàllu microfinance daal dina sàkku ci kilifa yi ñu daal di fexe lépp la nga xamante ne njëriñ la ci fànn boobule ñu gën ko jëfandikoo fexe itam lépp la nga xamante ne gis nañ ne buñ ko daal di soobee dina andi njëriñ ci biir réew ñu daal di ko fexe lawal fépp ci biir réew mi moo ngi ko doon xamle ginnaaw bu mu nekkee gànnu objection ni ki tey ci suba amaana teewlu ngeen ko ak El Hadj Baye Oumar Gueye. lu jëm ci wàllub jiw ji fexe itam daal di ko saytu nu mu ware fexe loole gën a taxaw lépp lu jëm ci wàllub gàncax wi ak suñu suuf si. promotion am nag doon na la nga xamante ne dañ ko daal di neewal doole lool fulaaluñ ko bu baax a baax ba tax rek ña cay daal di yëngu jàpp ne nag faaw ñu gën cee taxaw ba ñëpp gën koo xame ajaratu Awa Thiaw la ñuy dem ba ca Saalum àddu ci lu jëm ci wàllu semence boobee ñu teewlu ko. fexe ba suqale li nga xamee ni si moom moo nekk jiwu cosaan ngir daal di defaraat bu baax dend bi nga xamee ni si kat moom moo ñu wër nekk na yitte ju tar ci kuréelu baykat yu bare yoo xamee ni si nekk nañ ci réew mi looloo tax nag ñu dajaloo ci Kaolack ànd ak Caritas ngir benn atelier boo xamee ni si kat dañ ci siiwal ak wesaare TIRPA di benn instrument juridique buñ naan traité international sur les ressources phytogénétiques kuréelu baykat yi nga xamee ni si ñoo ànd ak Caritas nag ñoom ñoo bëgg a taxawal li nga xam ne moo nekk plaidoyer bi abbé Etienne Dene Ndong nekk directeur bu Caritas Kaolack. li ñu soxal mooy nit te ku wax développement humain intégral nga wax dimension yi ci nekk ñëpp am na koom-koom maanaam yokk suñu am ak suñu richesse wax lépp li nga xam ne moo nekk ay soppeeku ci jaww ji ci ñu xam ne nekk na ay méttit ci askan wi nan la ñuy def ba lépp li nga xam ne moom la ñuy def ak baykat yi wàññi bu baax a baax méttit yooyu nga xam ne dañ ko jëlee ci soppeeku u jaww ji ñu foog ne semence paysanne ci la bokk xool nan la ñuy naatalaatee
gàncax wi ñu wër ci la bokk. bésub tey nag focus bi nekk ci li ñuy wax semence paysanne jiw yoo xam ne ñun ñoo ko dencal suñu bopp baykatu Sénégal am nañu xam-xam lool te war nañoo liggéeyaat gestion connaissance u suñu baykat yi seen xam-xam ci mbiru bay ci mbiru tànn seen jiw nan lañ doon tànnee suñu gerte foog naa liggéeyu ONG yi fekk si liggéeyu nguur gi war naa mën a gën a dooleel li nga xam ne daa jógee ci base xam-xam boobu nga xam ne suñuy baykat am nañu. jiwu cosaan day bokk na ci li nga xamee ni si dana defaraat bu baax a baax suñu suuf si lan moo tax nag ñi nga xamee ni si ñooñu jiite mel ni ku ko xamul li ko waral kat nee nañ daf di am na enjeu yoo xamee ni si koppar bu bari moom moo nekk ci gannaaw yooyu kàddu ñu ngi ko nungoo ci professeur Pape Maïssa Dieng bu université Gaston Berger bu Saint-Louis nekkoon kenn ci yombalkatu ndaje moomu. affaire semence yi dafa nekk loo xam ni lu doy war la parce que nee naa sànq gis ngeen bi mbir mi wax Covid bi mu amee li njëkk a def moo di dem wuti lu askan wi lekk donc loolu moo di mbéy lu am solo lu ci réew te mbéy nag boo ko waxee da ngay wax jiw li ñuy béy gis ngeen ni ko li ñuy wax engrais ak pesticide na sa xale ba nga xam ni mais lii ëppoon njëriñ ci ñun moo di ñu wut moddu mbéy boo xam ni li muy utiliser ci engrais sax du bëri maanaam loolu li ko waral lan la moo di jiw ji dafa nekk xeex la boo xam ni industrie yu mag yi nga xam ni ñooy produire jiw ñoo bañ suñu béykat yi am seen jiwu cosaan mbootaay bi nga xam ni moo yore mbéy mi ci àddina bi tënk na benn bataaxal boo xam ni jox na béykat yi seen àq ak seen yelleef pour ñu reconnaître que ni jiwu cosaan lu ñu mën a jëriñoo ci suñu réew yi la moo ëpp njëriñ pour ñun jël jiwu bi nga xam ni moom la ñuy jox moom la ñuy wax semence conventionnée wala semence certifiée parce que semence conventionnée wala semence certifiée dafa am lu nekk ci ginnaaw moo di day nekk moomeel boobu industrie yu koy moom mais du ñu nangu def ay semence yoo xam ni ngóor bu ko jiyee ren déwén mën na ko ji déedéet ba nga xam ni dépendance boobu la semence certifiée ak semence conventionnelle di indi ci suñu mbéy mi. mbas mi nekk Covid 19 wan nañu ni toll nañ ci jamono joo xamee ni si kenn ku ci nekk di nga jéem a demal sa bopp looloo tax kuréelu baykat yi xalaat ni nguur gi nag war na soppali doxin ndaxte loolu rek day moom moo ñu mën a musal Awa Thiaw doon jokkoo ak yéen fii ci diwaanu Saloum pour Sud FM. Awa Thiaw jigéen yi nga xamante ne ñoo yor ci wàllub semence boobee nag ñoo ngi sàkku ci kilifa yi ñu gën a la nga xamante ne moo jëm ci fànn boobule bu ko defee ñu gën ko lawal kile di Mariama Sonko teewlu ngeen ko ci suñu yeneen jotaayu xibaar amaana mun ngeen ko teewlu ci suñu xibaar yu français yi ngeen ànd ceeg Babacar Samb niñ leen ko waxee woon ci wàllub doxu ñaxtu bi am foofee ca Dougar niki tey jile ngir rek daal di sàkku seen suuf nga xamante ne nag këru liggéeykaay boobu bàyyeekoo ca réew Portugal di Maroc bu di pick-up moom moo ko daal di ngar daajoo tax rek ñu daal di ci am ab doxu ñaxtu ak itam reetet fan yi yëpp ngir ñu daal di leen joxub seenu suuf loole moo ngi amoon ci teewaay Denisia Samb. suñu suuf suñu bakkan suñu suuf suñu bakkan. ngir ñu bàyyi suñuy suuf damay engagé wu slogan bi nga xam ne nag moom la ñu mënoon a lire ci t-shirt yu xonk yi ñaxtukat yi soloon ñu àndoon ceek waa communauté Safi membre Y'en a marre ak it FRAPP France dégage ci buntu maire Diamniadio daal dinañuy yëkkatiwaat ay kàddu nag ne li ñu bëgg moom mooy pick-up abal leen. ndax loo xamante ne ni décret bu amul ça n'existe pas. dem ba suñu administration di soutenir ñu nga xamante ne ñu fële lañ jógee bàyyi seen askan loolu suñ ko bàyyee doon lu doy waar fi mu toll nii li ñuy wax mooy pick-up na arrêté liggéey bi nu mu gën a gaawee ndax loo moomul moomoo ko alalu jàmbur la. caxatee suuf bi nga xam ne mu ngi wëyandil ba tey jii fële ca Dougar Dias ak Paul Dagaxolpa kilifa di woote ci ñu gën a farlu ci xeex bi. sama gaañi corona suuf nag dafa am vaccin amul masque amul takk masque amul distanciation sociale vaccin la am vaccin sama gaañi xam ngeen vaccin bi lan la résistance. Guy Marius Sagna dina karlu moom yenn doxalin yoo xam ne nag ñu ngi koy nemmeeku ci autorité ya nekk ca Mbour fii ci Tëngéej. dafa am ñaari département yoo xam ne ci Sénégal dafa mel ni bandi foncier yëpp fa lañ nekk dafa mel ni voyou foncier yëpp fa lañ nekk dafa mel ni gangster foncier yëpp fa lañ nekk mooy Rufisque mooy Mbour. mandataire u askanu Dougar Diop Ndour Ndiaye di xam ne nag dinañu dem sax suba alxamis juróom-ñaari fan ci weeru juin wuyu ji convocation bi nga xam ne nag jox nañ leen ko ngir ñu déglu leen. ñi encaissé def ci seen poste ngir pick-up nañ génn taxaw ci naaj bu tàng bi balaa mbir mi di leer tribunal lañ jëm ku ci def dana feeñ ku ci wax dana feeñ. Moulay Gueye maire Diamniadio nekkoon koo xam ne nag kenn tegu ko woon gët ci marche bi waral askan wi di exiger départ am. monsieur le maire tey jii da nga war a ñëw taxaw sa wetu population. tu as été élu par la population. tu dois défendre les intérêts de la population.
Diamniadio Denisia Somb pour Sud FM. ñu dem ba ca Saloum foofee jéye ba fa amoon niki démb di l'accident taxoon rek lu toll ci ñetti nit ñàkkoon ci bakkan seeni bakkan am na yeneen ñaar ya nga xamante ne nag mujj nañoo noppalu ginnaaw bu ñu amee ay gaañu gaañu yu métti ci fànn boobule yu lim ba nag moo ngi toll ci juróomi nit mu doxoon diggante ñaari woto ya nga xamante ne benn bu 307 ak benn bu 7 places bàyyeekoo ca Kër Socé ci côté diwaanu Kawil la fa yëf ya daal di amoon niki démb lañ ko doon xamle nag yeneen ñaari daal di nañ mujjee ñàkk seen bakkan. niki tey ci suba ci wàllub mbas mi la ñuy dugg kenn nit itam moo ci ñàkk bakkanam bees ñeent fukk ak juróom-ñeent daal di ko amee bees fukki ak juróom-ñeenti cas contact lañ la ca des kenn ci ñoom xamul fan la ko daal di jëlee ministère de la santé de l'action sociale itam moo ngi wane ne nag lu toll ci ñetti nit fi mu ne nii seen wér-gu-yaram daal dina jéggi dayo boo fi mu ne nii waa Kër Docteur ñoo ngi leen di xëy di saytu lu toll ci ñaari téeméer ak juróom fukk ak juróom-ñaar ñoo ngi ci loxol Kër Docteur yi lu jëm ci wàllu péng gi ñeenti téeméeri junni ak juróom-benn fukk ak ñetti junni lu toftal téeméer ak juróom-ñeent fukk ak ñeenti nit ya nga xamante ne jot na leen ñàkk bu ñàkk bi dooree ba néega nii fii ci mim réew mbokk yi fii la ñu yem ak yéen ci xibaar yi sant leen gërëm leen nes kiis ñu bàyyi leen ak El Hadj Malick Ndiaye mu ñëw ak yéen ci wàllu pour tàggat yaram bu juróom-benn waxtu jotee Babacar Samb ñëw ak yéen ci xibaar yi ci yaatal ci français lay doon gërëm bu baax Alassane Wade bi fete woon ci xarale